Oh,
fainyirim nyirim samawas sabida fainyirim nyirim samawas sabida fainyirim nyirim samawas sabagel da fainyirim nyirim samawas kawada ba kawada ba assalamualaikum ya boy wa nga wax tour ak sant bi yeka ñang ñu fekk la fi keur mbari nga nek ci xew mi wa wa lo ñu wax sa bis bi xana sant yalla ndax liñ doon ñaan yalla defal nañ ko yalla may yegal jam ñoo ni fofu la commencé togo añ bi nak mariam commencé ci liggéey mariam ak fi nak dafa neex ci man ba dag ndax ki ñu maye sama nijaay ki ñu ko ci fay takit sama borom kër lañ ko tuddé ma nek jaan ñaar yoon sant yalla baax dem na ba tim ci ko ban nga la ma sha Allah yalla ñu aidé amina cheikh lo ñu wax ci xalé bi ni waja maye xalé bi mo ma sha Allah yalla ko yalla la ko def amina amna jamm amna sala amna yar do ko waxu bëgg na mbayam ye and nak ay magam ak rek fonk na ay jamm ak dëkk contane ngeen dal ci mom ma sha Allah yalla mo waral dal tay ngeen def dérangement ak déplacement tay yene jappalé ba ñew nekkal ko ci liggéey bi ni ngir defalal ko bisam ñaan yalla yeggal ko yegg ba mur ko yobbu ci mbéggam ci jamm ak sala amina jërëjëf ya boy ñi ngi lay sant di la gëm assalamualaykum ya boy maalaykum salaam wa nga waxon ci rek sant bi Mbodje Sar joge ba fan joge ngeen sar ni nekkar mbari ngeen sar ñu tew kër bari tay waaw lay waaw yeen kaddu seen ngeen wax ci bis tay bi upp nak mom tay la ko ci sepp ndax man ñoo min dupé ante lo yaam dupé ko li dupé ko ante lo mi mom nga tokal ma fi ma fi ko fi yene tokal defar ko ba mbax waaw xay mi xam tay ji nak mom lay defal service bi muy and pour yalla ab yalla xam ci mom ak tegg ak bëgg yaayam bëgg ay rakam ak maram man dal dama ci di content yeen neen yalla yagal amina may la ñebor su barke lo dal la amon ma ci wax amin mo waral dal tay nga def dans la déplacement ñew ñu fekkal ni nga tim sa laaj gi diko xolli di wajal añ bi waaw ci nga ne amon do nak ne ko ci ay boy sa da neena gis ba bari bam xey mi ci wañi amon do contane ngeen dal contane nañu ba jere jef ya boy ñi ngi lay sant di la gëna assalamu alaykum wa alaykum salaam ba nga waxu ci bek sant bi Ndey sey allo sant lo Ndey sey lo waaw nga joge ba fan yalla na joge ci keur gi nga jappalo ci keur gi nga jappalo tew ci bis tay bi wa lo ni waxe ci xale bi na def ana wa keur ga ana anta wax ah ñu ñew na ne ngeen def ya ma ne na je ngeen di la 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 ana xam gi man nak suma ko la ci lol ko ta na ci won ndax ñu do le sama gi ndax da nga gi sama do meuna jaay aha mo wal da yow ti tay nga bokk ben bay mo xam nga dama ci mu jaay la mo wal da yow ti tay nga bay sa keur tej buntu keur ga waaw ñew tewal ko ci bisem bi la ñi ngi lay wax daal nga diko ñaanal ak sunu ko sey bi waji duggu sey bi da yalla na barke na barke sey yi def ko ya yalla def ko daal yalla ci bolé bi amin amin yalla may ñu bokk barke amin amin contane ngeen daal jere jef ya bo ñor mi ngi lay sante di la jox awor mi tam sama do mi na yaay awor sama sangra antu lo na sama sangra jere jef ya bo ñi ngi lay sante yow di la jox assalamualaikum ya boy wa nga waxon tour ak sante bi xana so da sil di yaay anta waaw waaw yeen kaddu sé da nga wax sa bisu dom xana sol bu sét rek ak ñaan mu barkel yalla sa barom sa barkel lepp
man ndayam la ay magam la yore fonku na nit def na nit te ñu ñu def ñu def tax ba ci yaam yi amin ñaar yaal ci di barke amin amin contane ngeen dal contane na baaxa te ñaanal nga ti sa dom wa ñaan na ci sama dom lokay yabe ci neegu sey bi waji dugg xanam nga ko gor gor fokk ci fokk borom ko ko goral ko ci teen lo rek la ko dugg ak ci sa dom aha contane ngeen ci mom dal contane na baaxa ba jerejef yaabo yot ñi ngi lay sant di la gëre ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا bay bar la def ci bay bar ci buñ jox papa mo wara maye da la ko joxat ngay maye ko mako joxat man na ko def ba ñi xamni dama xawa tardé ndax ñak wir dama di won sax bu bëgg am ngal mo wara mu ñu ci jamono yi way bu ko ma ci na ndax ñi ci dina yi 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 bari lool ak waxtu yi di takusan mene tap ki ma dindan maye bu jekk bu gëna japp ni ci liggéey kat ñi tap ko san 5 heures dina am ñoo xam ni lool ay galan ko ñu ko tawal way lool da xam ni ci ay rek ay ñu ci dana xaaré jamono ko no ngi ñu yëpp seen tour seen tante di sante yalla ci li li ak sante yalla boole ay bokk rek la ak ara ci ñu ko bëgg ci kenn waxul kenn ñëpp rafetlu nañ ko nangul giñ ko nangul moom rek lañ fam kon yàlla na ci yàlla def ba yéen dalu ak xam ne bokk ni dong la kon fi nekkul woon man ngeen def lépp kon ñoo ngi nuyu ñëpp kon rafetlu nañ loolu daaw cër bi jox nañ ko mu baa rek baa rek joxaat ma ko ma ko joxaat keneen rek loolu waay kon dama ko joxaat keneen rek waaw ana ki ñaan ko di ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ci doon ak sant di leen siyaare te di leen bala ak ci wuy si di ngeen wuy si bàyyi seen yitte ak mbokk la dellu looloo tax te nag ak mbokk dof ko moom lu ne jar na ko ba tax na taale mii nga xam ne mooy matam nga bokk benn bàyyi moo nekk kilifa gi moom nag moo ma jox ceeb bi pour ma ñaan looloo waral may ñaan man bu ko defee nag ñoo ngi sant yàlla bu baax ci nangul gi ngeen nu nangul boole suñu ñaari rakk nga xam ni ni nga ko wax woon léegi rek sotti ci ak def ci la ne moom fa mu jëm sax xam na ko te defe naa foofu moom kenn du ko jàngal yoo xam naa fu ma leen kenn du ko jàngal wan ak waa kii ba moom defe naa miin na foofu kon nag sëy bi bala ñu ko takk yàlla na ko yàlla barkeel te yàlla def sëy boo xam ne bi mas naa ndong la ko dalee ci suñu maam aadama ba nëgë ni yàlla na ci bi bokk yàlla na ci yàlla na ko yàlla barkeel. mbooloo bu teewee li nga xam ne indi nañ ko ci waree fii ndax li nga xam ne mooy daganal sëy bi muy can tudd nañ ko indi nañ ko donte yi nañ ko daa waxe buñ ko defoon te joxee buñ ko it xarof ga moom du mën a nekk du dul can nga am joxe nañ ko diggante can gi ak al farta bi ñu juróomi junni ba yu bàyyi joxe nañ ko juróomi junni naka noonu farata jàkk ji joxe nañ ko joxe nañ léegi joxe na ko moom it sëñ taali bi joxe na ko farata jàkk ji 7000 wala ma jox ne 7000 bi ñu ngi delloo naa ko kon loolu jërëjëf 2005 kon loolu lañ doon leeral rek ñi kon def nañ loolu ba nga xamee ni léegi seede yaa ngi ñu teew moo ci des ñu passé yi waaw léegi kon li ma doon wax rek mooy ñaar ñi góor bi turam ak jigéen gi Omar ak lañ koy wax Antalo Omar bi wax Antalo lañu ñaar wax kon bisimilah aouzubillahi minash shaitanir rajim bisimilahi rahmanir rahim
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب على سيدنا محمد الفاتح لما وقف الفاتح لما سبق نازل الحق بحق وهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أنت لو من كان عمر لو ci faata yalla ak sunnas muhammad ak ndigal seeni ñaari way dur a'udhu billahi minash shaitani rajeem bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم أنت لو مانك إن يعني الأمر لو كيف أتي الله سنس محمد أدني سيني وعي وعيدور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أنت لو مان كينان العمر لو تفرت يلا أكسنس محمد أكسن شندقل ياري واجور اللهم صل على سيدنا محمد وسلم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم أنت لو مايناكو أمر لو تفرت يلا أكسن أسمعك أكسن ديغالي نيار ويجي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم أنت لو ميناك عمر لو فرت يلا اكسون سلام عند لي يا جيل اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما كل هدي وعلى خير افضل الدين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقدار العظيم انت لو ميناك عمر لو تبارك يلا سيدنا محمد اندقل يا رجل اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقدار العظيم يلا نغ نغ تبارك السيد يوم تبارك على طاعتك وشكر من راحمين اللهم أعطنا نورا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا رزقا واسعا نصون به وجوهنا عن التعود لسؤال خلقك الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته di len jëgul ni ci kaddu ni nga xay mo ñu bëgge ñëk kaddu sant rek la ndax ku def lu baax war nañ ko sant ndax wax dëgg yàlla
ko xol dum ci jakkat bi wax deug yalla xamne ci soxna waye wax deug yalla lan da gis rek mom lañ ci gis batay bu ko defé ñu ngi leen di sant bu baax di jital ci sant gi tam señ batara me di ca tegit modou me nga xamne ni moy borom keur ga mom modou mom lama ko xon kero bi papam nelaway rek li fek yaangi sabay bu ko defé kon ñu ngi leen di sant bu baax ndax taxaway bi nga xamne taxaw ngeen ko ci marema taxaway bu rafet la taxaw bi rafet na lol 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 ndax xam ngeen ne marema joyul bay joyul ndey ndax seen taxaway kon munuma def lulul yëkëti kaddu pour sant sant leen bu baaxa baaxa baax ndax goor gi cheikh anta buñ ma sant tok fi di seddel lu melni day wax may jamba ndax man may borom kër ga may jamba bu ko defé kon xeyna dekk bi mom sunu dekk ci biir ak ci biti ndax xali mi sun mak wax deug yalla mom moy ku ko jitt ci jarbaati dekk yi bari wut tabarakallah kon ñi ngi jotal ciantu marema ciant gi nak mais nako wax ci lamiñ waye li ci xol yi ëpp na bu defé ngeen gën ko téyel bu baax ci nañ ko téyé won ba yegg ci lool kon mi ngi tuwa dekk bi yëpp goor ak jigen mag ak ndaw bu defé kon wa ndamit ñu ngi leen di sant bu baax ci biir ak ci biti kon nak ni ko ñepp ñaané sey bi yalla nako yalla nako yalla barkel talan dafa wax legi rek ne xana damay rafetal rek way man nako maye joxe ko fofu rek da wax na deug ndax wax deug yalla xale xel du nek ci jëm ko fa delo comme li mbokk mi wax legi kon bu ko defé ñi ngi leen di sant bu baax di leen gëreum sun dekk ndax bën fi dekk di ñew boba sun tabarakallah Omar Sall lan fi da fi